amna jamono munu ñu ñew tok fi ni kër gi rek climat bi mu ñi jox fi rek amna lu muy def ci ñun lo xamni ni mën na indi suñu wet gi yaram ngen ñewon fi nak at bobu ñi sañ ci tol bi 2018 bobu ñi sañ ci tol bi ngen ñewon fi set ci won ni bu len dend la nga tok ba man fi taxawal lu xamé ni ku ñew dana xamé ki liggéey na tol bi koku rek contentement gu mag la ci am parce que fiñu fekkon ma ngoy fatali gu baax ndox bi ñew fi bobu am won ndox dama don rot bi noy ci kër ga diko indi ñom fi saretu mbam lañ mom mu yaangi gis mbam saretu mbam la ko tege ci kër ga indi ko fi ni mais lu ci beuri tri ñoo indi xam xamu garab fi ni len parce que biñi ñew man bob fekkum ne may pépinière xawma bob pépinière bobu ni ñuy mbousé sax xawma waaw am nañ benen xalat ci lolu ndax bobu biñi def li dañ yaakarone ci yaq tol bi la nek mais nak ñun olof boy départ ni dañ yaakane da ngay yaq kon képp ko xamni ni nekul ci manam di yëngatu ci garab rek war na mëna dem yëngatu ci garab parce que all bi amna jàmbul bu xamni ni dafa lëndëmon bari won garab mais toujours dañuy ñëw dag tu duñu reboisé bu yagge rek all bi day ndend parce que bu den ndend kessé climat bi ñëw du bax ci ñun day tang bo ëpp né fu ne lañ ko bayyi ni way mom ngi andil lañ ay ki yu bax dag de gay de jox fac suñ soxla de jox suñ jabot gi dañ ci dan suñ guñu yi seen dan xam ta tol bu ñuy rafet na ma sha Allah garab yu mag ne contane na ci torop li fi ñew di fi nanti rek manam ñanaaw yi nanti ni même golay yi ci all bi sax ndox mi bu mu beccëk ni mënu mu leen fi téré man ak ñom ñokoy bok kon ñun boy liggéey yow kenn mën ngay wax ne man kenn may liggéey mais du yow kenn yaay lek plus de 50 ans ku ñew taxaw fi da nga xam li basiru sek moko fi defoon kon képp ko xam ni bo fi buñ bawgo fi ni da ngay dem ngay xolaat video bi rek ma ngi lay denk nga delu wat ci garab bi jema jembati wat garab ak fu man garab bu meuna don rek budé garab bu furuy la budé garab bu go xam ni day andi natanga dal manay rek mom ma ngi ñaan ñepp ñi dem delu wat ci garab gëna rafa wala nga na ñëwete garab yëpp mag jégal ko bam jégg dag nak commencé dag meññi nak ñu commencé dag